أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu leen ko digge woon mooy ni nu baaxoo woon a waxtaane yonente yi ñu diggoon leen ni fas nañu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi. Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimu Rasuul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan. su ma demee ba dugg ci jàngat tasawuf it danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon, doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi. xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la, yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom nu mu ko neexe te kenn waru ko caa diingat. naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la, te ku xereñ du def dara ci ludul xikma. loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu borom. yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat, du wonk, du ko diŋatit. doon ku nangu dogalu suñu borom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. lu ne rek mu faste ni yàlla mooy def lu ko neex. lu mu doon rek da ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu borom. loolu moo waral mu doon ko dund ci xel mu dal, doon ko set ab xol, doon ko ànd ak sagoom. jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu yàlla, woo leen ci wéetal yàlla, woo leen ci bàyyi ay biddaa, woo leen ci jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tudde personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom. doon ko am ab yëg-yëg
doon ku dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Sëriñ Tuuba nan la meloon Sëriñ Tuuba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ku woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Sëriñ Tuuba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rek fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk a geesu danaan wël bët jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg woykat yi di leen jegeñal boppam